ki nga xam ne moom moo di njiital Pastef di Ousmane Sonko demoon na tey jaale ji ki nga xam ne moom moo di Imam Ndao. Ousmane Sonko tamit fexe na ba ki nga xam ne moom moo di Masrah ñu génn ko fi nga xam ne moom moo di prison. Abdou Karim Gueye ak ki nga xam ne moom moo di Cheikh Omar Diagne tey dig da leen woolu. asalaamaaleykum mbokki xariti internet yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo di seetaan seen chaîne Laayoune SN tey nag ñu dikk ak yéen xibaar yu ñu ñëw ci ki nga xam ne moom moo di njiital Pastef du Ousmane Sonko ginnaaw bu mu déggee bataaxal bi nga xam ne di génnub àdduna di Imam Ndao moom Ousmane Sonko daal di dem Kaolack fi nga xam ne foofu la Imam Ndao dëkk dem jaale njabootu Imam Ndao bokk ak ñoom tiis beex naqar bi ñëpp xamoon nañ Imam Ndao ci discours bi nga xam ne daan na ko def daan ko jëmale ki nga xam ne moom moo di si Ousmane Sonko ci yar bi ak ci teggeen bi ñuy seede ñun ñi nga xam ne ñu ñooy waa Sénégal ci Imam Ndao ci xutba yi nga xam ne moom ki nga xam ne moom moo di Imam Ndao daan na ko def saa su ne di ñaax ki nga xam ne moom moo di nguur bi ngir ñu bàyyi xel ñi nga xam ne ñoom la jiite muy askan bi moom Imam Ndao nekkoon koo xamante ne aussi ku ñu ràññee la fii ci Sénégal rawatina ci bitim réew ndax ñëpp daan nañ ko bàyyi xel ñu ngi ko doon tëkkaale ki nga xam ne sax moom mooy Mame Abdou Aziz Dabakh ñu ngi ñaan yàlla na ko yàlla jéggal te xaari ko àjjana firdaws ba tey ñuy wax ci ki nga xam ne moom moo di njiital Pastef du Ousmane Sonko ginnaaw ba ñu gisee ne dafa def benn post ci page Facebook am di wax ki nga xam ne moom moo di président Tchad ngir mu mën a bàyyi ki nga xam ne moom moo di Masrah ndax nekkoon na koo xamante ne benn opposant la fële sa Tchad mu daal di koy jàpp daal di koy jët fi nga xam ne moom moo di sa siège ba moom ak ay opposant am le lendemain nag ci lañ gis ne ki nga xam ne moom moo di Masrah njiital réew mi daal dina koy bàyyiwaale aussi ñi nga xam ne moom moo di opposant am ñu gis ne fu mu nekk ni Ousmane Sonko ba tey mu ngi marqué empreinte fii ci Sénégal rawatina ak ci bitim réew daal di jeexalee ñaar ñi nga xam ne ñoom la dikk woolu woon muy Abdou Karim Gueye ñu gën ko ràññee ci ki nga xam ne moom moo di Abdou Karim Xurum Xaq ak ki nga xam ne moom moo di Cheikh Omar Diagne ñu gën ko ràññee professeur Cheikh Omar Diagne Abdou Karim Gueye nag li nga xam ne loolu lañ ko wooloo moom nee na dafay àdduna ci li nga xam ne moom moo di faatu Imam Ndao nee na Imam Ndao ginnaaw bu mu génnee fi nga xam ne moom moo di prison ci la tàmbalee feebar ndax nekkoon na fa nekkoon boo xamante ne nekkoon bu jaar yoon ci loolu noonu lañ ko daal di dikk daal di koy wooloo ki nga xam ne nag moom moo di professeur Cheikh Omar Diagne moom nag nee na li nga xam ne moom moo di deewu Imam Ndao moom nee na du dee boo xamante ne deewu naturel la di àddu ci li nga xam ne moo di waa këram Imam Ndao pour ñu def autopsie